moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko joxe balaa ñuy julli ji wax defe ko nañ ko sante joxe na ko nañ ko sante woon jaanam wàcc na waaye nag ku julli ji ba ñëw ndax bataaxal bi ak si wutoon ci moom xamu ko woon kenn xamalu ko woon lu jullikaay ba la ko déggee ña koy wax ci jullikaay ba am nañ ca wàll ña koy wax ci jullikaay ba mënees na leen sàkkal pexe su fekkee amuñu fi ñu ko waxee balaa bisub julli ga te wax ko seen warugar la ndax ñooy jiite bu weer wi tollee fii nañuy def ay communiqué ci rajo yi ak télévision yi di ko fàttali nit ñi di fay di leen ko fàttali ndax fi mu toll nii jottali xabaar yomb na lool xabaar bu yóbbu fu ne dem fu ne yomb na rawatina nag koo xam ne dañ naan moom lañ ciy déglu bokk li wax ji bari am na ñoo xam ne bu diw waxul rek amuñ ci soxla ñooñu nag kon diw am na yan bu diis bu mu nekk ba bisu pare ga bañ julli ba noppi ba sëlmal mu naan leen dañ fàttali ko muuri koor yi amatul njariñ taxutul ñaan muuru koor sarax la nag sarax la rek